C'est un footballeur, Khelmen me khul me da ya gatoj naweta. C'est un footballeur, def dur day pass lo dor mu def ko say kan. C'est un footballeur, mo dan titulaire feb mo musul tam ma daj ba. C'est un footballeur, legi mom ñepp ko xeb me li ko yobbe moy la. C'est un footballeur, ya bona rêver pour nek jour, def na lim man ye pour signer pro. Baye won lepp ngir bëgg doon légende bi ci football bi mebe ton. Football bi nax nako sama dom, Khelmen recc rappelu mu muju dof. Mom la moy cene sam bop koñ bo yu ndaw ye ko ndiran fe di ko toñ ak am ndé placement des jambes jongalé bal ngén daw. Ci landam ba ñew leer sama yo sama amul bayyi ya ki neexal sama xol wax na la ñoom du ñu yow baby no sen maro soxlo ma dara lepplu ma am de yay baro sama waxu dem moy sama waxu tey te ranga nga ma ji te wallahi na ma fay insay yu xullo mo mere le lol me da nga bari fem no def sene sama xol ñena la ki kuman sheri bokul ak ki kay ji Dina nek sa daju def la yow bay samare Mike non aya pose mo hop moy jaar fofu non ci ginaaw waaw neena la ki ko man cheri bokku rek ki kay je fi par exemple ko na ci landam nga leer sama yoon sama amul bay ya ki neex sama xol wax na la ñoom du ñu yow wax na la ñoom du ñu yow waaw fofu non Right. Sino mo ina ise. Sada sama. Baba. Nena la ki kuma sheri okula ki kije. Yeah. Ina ne kasa gaju devla yau be samare. Nah ya sama sajo. Yeah. Hamne ni do sen morong. Luma amak luma amul lepu ya so. You nice boy. Sama ligar jam na na bo. C'est un footballeur, Khelmen me khul me da ya gatoj naweta. C'est un footballeur. Do sék souba dañu wara préparer match bi. Warul yomb. Mais warul yomb. Hein? Mais Saliw mom anamu? Bal ya barbom nga may wax way. Non non boy Saliw dañ ko wara gis parce que demain match bi la mo wara def ay bagage. Mo ci musique bi. Hein? Mo ci musique. Ta lu duwal. Mo ci bi ci job bi tata fe ko. Non bay la ngay wax. Ba fa fof yambar la. Non mais dañ ko wara xol parce que demain match bi warul yomb. Koku mo ñu téré sa duwal. Jaru xol. Non mais nañ dem xol ko wax mom. Non kañ ko xol parce que demain dafa wara football. C'est un footballeur, Khelmen me khul me da ya gatoj naweta. C'est un footballeur, day def dur day pass lo dor mu def. Lo def ci yow la fim ne ya de kete yow la do ni sama gen di jakalo yow wala way bi mo sa xamna ni do se moro luma amak luma amul lepp ya moro sama linger jox na na bo lo def ci yow la fim ne ya nek sama bo
C'est un footballeur. Xel me neexul me da yagga toj naweta. C'est un footballeur. Day def dur day pass lo door mu def ko say kan. C'est un footballeur. Mo dan titulaire feb mom musul tam daj ban. C'est un footballeur. Legi mom ñepp ko xeb me li ko yobbe moy la. C'est un footballeur. Ya bona rêve pour nek jour. Def na li man yepp signé pro. Non, Yalla mo bi ak feru noy bu boy lim la ko def me ñoo ñu dem koñ ba sax bu le gaay ngay xaar ñoo ñu dem koñ ba lan ma je bor sa baba football le ba nga woru ñoo football boy baay sama wax papa mais sa baba C'est un footballeur, xel me neexul me da. Baye musique bi tay top studio quoi, barki serigne. Da do ne top. Dede xamone lan la fay def, xamone lan la fay. Mais boy bi lim lay wax. Baye sama lo, baye sama lo. Fa Youssou Ndour yi ngay def ni, bëgg affaireu guitare, melni Djibi Mbaye, mais lool mo doxul ñew ci. Xamul problème. Néna sauf quoi. Foor bi day fay boy, gis nga lim lay wax ni c'est intérêt la. Mais sou problème tamit. Mille bi nga nek mo bari danger. Mais lim lay wax ni do lay digi. Yeen mu len digi mo duugal. Yeen ngay na sauf barki Allah. Xana gëjë. Gitaare ni di gitaare. Ni dañu wara dem ñu dool ñu sax. Ni da ngay baye dara pour dara. Xana gëjë. Man man awuma gel. Nekuma kenn. Awuma jigen. Dara dara na football. Yow nga ni awuma dara. Yow amo dara. Barki Allah awuma gel. No waxna deug awuma gel. Awuma gel. Ah woro guma de. Ya andu kanal match bi la pour lesta. Boy jëme nga Allah. Boy. Taxaw leen amna message. Amo. Men. Affaire moy. Xol di ñëw lé après ñu mo xam sa mère mom message way dama lek okay après ñu ñëw lék ala waxat mère ñu C'est un footballeur xel me neexul me da yagga toj naweta C'est un footballeur day def dur day pass lo door mu def ko say kan way Yo. Yo tong ngay sama gaay la andalon. Sama gaay bu and ak ñom ba ci lan. Mais mu len gaaw ci dama len tax sama C'est un footballeur xel me neexul me da yagga toj naweta C'est un footballeur day def dur day pass lo door mu def ko say kan C'est un footballeur mo dan titulaire feb mom musul tam daj ban C'est un footballeur legi mom ñepp ko xeb me li ko yobbe moy la ci bir kan moy ri boy bi jay toy bi ci bir kay dama yiri dafa yiri xar ba nga li nga wor na la yow boy bi ndek dafa yiri dafa yiri gis nga aduna dafa yeme lol te doy war bo amé sa nit am sa xarit mu am rêvam di ci gorgorlu budé rêve bu bax la encourager ko ci yow sax yaang koy jema décourager di yak xelam di yak mbébetam té amana yow sax téggulo ci yoon téggulo ci njub yow yaangi ci lenen lo xamanteni mën nañ la cey jam lolou bokul ci mandudé nit day mandu nit day xam bopam baye won lepp ngir bëgg doon légende bi ci football bi mebe ton football bi naxna ko sama dom xel me recc repelu mu muju dof mom la moy cene sam bop koñ boyu ndaw ye ko ndiran fe di ko togn ak am un déplacement des jambes bu jongalé bal ngeen daw tour du monde feinte du corps mom dal ko neex lay aw doon hasard ci bal bi di wondelu feb me dofam gu tay gi de bal be ko tek likoy lobé li yem na may